ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci xas ok kon gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nuyu leen nuyu lislaam ñu ngi ziyaar leen ñu ngi fas yéene ñëw ci mbaaxu yàlla ñu tàmbale tey ci wa minka abqi salatan bi salaami ala xayril wara bi jamihil ali man xaaru kon sëriñ bi ñu ngi wéyal ak ñaanam yi ak julli yi mi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi da ko bëgg ba nga xam ne téere buy bind sax buy bind ab téere ba tudd turam waaw la daanaka la ci des lépp day mujj rek jëme ko ci di julli ci moom rek di julli ci moom di selmal ci moom mu ni wa minka wa abqi maa ngi sàkku min ka tukkee ci yow yàlla salaatan dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu ala xayril wara ci ngeen ji mbindeef bi jamihil ali ànd ak mboolem ñoñam muy waa këram man te mooy ña nga xam ne xaaru làmboo nañu ak mbaax xaaru denc nañu ay ngëneel ak yiw maa ngi sàkku ci yow yàlla salaatu ak salaam koo xam ne danga koy sotti ci ngeen ji mbindeef mi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem waa këram ña nga xam ne ñoo làmboo ay ngëneel ak yiw ak mbaax wa anta suuqa salaatan bi salaami lahu anniya tasmalu qawman saxbahu saaru wa anta suuqa maa ngi ñaan ba danga jiital danga wammat salaatan dolli teral bi salaami ànd ak dolli wóolu la woo ñeel yonent bi anni walisma tasmalu ko dana làmboo qawman aw nit boo xam ne saaru mujj nañ saxaaboo di ay àndandoom maa ngi lay ñaanit salaatu wasalaam googu wammat ko jëme ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wutuma ci salaatu wasalaam goo xam ne dafay làmbaale gaa yu baax ya nga xam ne mujj nañ doon àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sahabatul kiram wa anta jura salaatan bi salaami lahu biha tuzayiluni fil hiini aw zaaru wa anta jura ak ba da nga ñoddi salaatan dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu la woo ñeel yonent bi biha ci salaatu wasalaam googu tuzayiluni dana taqoog man tusaayilu nii dana ma tàggale aw zaarun ay bàkkaar filhini ci saasa maa ngi ñaan nga ñoddi salaatu ak salaam mi teraanga ak jàmm jëme ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu salaam goo xam ne ci sababu salaatu salaam googu ci lay tàggoog ci saasi rek lépp loo xam ne ay bàkkaar la nag ma ci tàggale ci salaatu googu lépp loo xam ne bàkkaar la wa anta jurra salaatan bi salaami lahu biha tulazima qalbi dahra anwaaru wa anta jurra maa ngi lay ñaan ba da nga ñod salaatan dolli teral bi salaami ànd ak dolli wóolu lahu ñeel yonent bi biha ci salaatu salaam googu tulazimu dana taqoo qalbi sama xol a dahra diiru jamono anwaarun ay leer maa ngi lay ñaan nga ñoddi salaatu salaam jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di la ñaanit ci salaatu salaam googu sama xol bi ba faw ba diiru jamono na taqoog ay leer waaw bu mu tàggu mukk ay leer na taqoog ay leer waaw ndax lii rek am li ñuy tuddee taxliya ak taxliya fee dafa waxoon ne salaatu salaam goo xam ne danga ma ci tàggaleeg bàkkaar ba faw ci saasi nag bu ma ko defee ba noppi rek ci saasi nag ma ci tàggaleeg bàkkaar fii mu waxaat salaatu salaam goo xam ne moom sama xol bi da ciy tàqoog ba faw ay leer waaw nga xam ne kon foofu booy xool taxliya ñëw na ndax taxliya mooy fóot xol bi dindi ci mboolem yi ca warta nekk dindi ci bokkaale dindi ci réer dindi ci ak lëndëm dindi ci maanaam nay dindi ci rëy dindi ci kañaan dindi ci soxor dindi ci parparloy mboolem rek jàngoroy xol yépp
dañ ci xol bi ba set wicc loolu mooy taxliya mooy xol bi fóot nañ ko dindi ci lépp lu ci warta nekk ba mu ci set wicc bu ko defee nag mu defal ko taxliya mooy mu duy ko mu fes dell ki ngëneel ak i leer waaw ngërëma sun borom wa an tajura salatan bi salaamin lahu biha tulaasimu qalbi minhu asrar wa an tajura maa ngi lay ñaan ba da nga ñoddi salatan dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu la woo ñeel yonent bi biha ci salaatu wasalaam googu tulaasimu dana taqoo qalbi sama xol minhu ci moom minhu tukkee ci mu asraarun ay mbóot ak ay secret maa ngi lay ñaan nga ñoddil salaatu wasalaam jëmee ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu wasalaam goo xam ne boo ko defee ci moom ba noppi sama xol bi dana ci taqoo ba faw ay mbóot tag ma ci duyal sama xol ba mu fees dell ki secret ki mbóot wa an yulaazimani tawxiiduhu abadan wa saalihaatun wa aadaabun wa askaaru waaw maa ngi lay ñaan an yulaazimani ba danaa taqoo tawxiiduhu wéetalam abadan ba faw wa saalihaatun ak way baax ya wa aadaabun ak ay teggin wa askaarun ak ay sikar ñu tudd yàlla salaatu wasalaam googu noonu maa ngi lay ñaan nga defal ma ci ba faw rek ma di la wéetal fu ma toll rek may taqoog wéetal di wéetal yàlla di kennal yàlla waaw tawhid mooy lépp waaw moom la sëñ bi waxoon ca téeréem ba lakinnama tawhidu xayru zuxri li sax si fil qabri wa yawma nasri tawhid mooy nday ci maanaam mooy fondement bi lu jëf rëy te tawhid wéetal yàlla jiituwu ko ba noppi jëf jooje amul njëriñ habaan mansura la waaw kon tawhid mooy lan wéetal yàlla mooy kennal yàlla nga xam ne yàlla kat kenn la ku dul yàlla rek wéetoo waaye yàlla moom wéet na yàlla wéet na ci jëmmam ja jenn la wéet na ci jëfam ji amul kenn ku mën a jëf li yàlla jëf da ngay seet suuf si rek xola asamaan yi rek asamaan si rek ni mu tegalo juróom-ñaari asamaan sapa samaawaati tibaaxan xola géejam yi rek xola garabam yi xola njanaam yi xola doomu aadama yi xolal rek yonentam yi mu sàkk kenn ku ci nekk doole ji mu am xola waliyum yi kon yàlla nag moom yàlla rek la waaw yàlla Sëñ Tuubaa daan wax yàlla daal ci kon mu ne naat Sëñ Tuubaa nee na ci salaatu wasalaam googu naa ci taqoo wéetal la yow yàlla daw ñaan gu nangu ak kennal yàlla ak wéetal yàlla moom Sëñ Tuubaa waaw fañ doon bokkaaleeg yàlla nee na foofa laa wéetale yàlla waaw fa nga xam ne kenn ñi mu fa wéetale yàlla moom foofu la ko wéetale woon wéetal yàlla taxoon mu sànni deram ba ci kaw géej gi julli ca wéetal yàlla taxoon mu doon wax géejug maa yomb gi di waxanteeg moom di ko yedd ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akrim bihi rabba waaw yow géejug maa yomb gi na nga wéetal yàlla ayaa baxru waxid koo xam ne waxuma la nit ñi waaye géej lay waar naan ko na nga kennal yàlla géej gi sànni ko sa duus yi nga yëkkati di sànneeku bul ko def ngir wane dara na nga ko def rek ngir kennal yàlla ak ragal yàlla waaw ci kon wéetal yàlla mooy lépp waaye bu tawhid jiitoo moo tax Sëñ Tuubaa ne li annahu an xayrihi yuxni waaye wala bidunihi yufidu hilmun musjala waaw lépp loo mën a ñàkk te am tawhid ñàkkoo dara lépp loo mën a am te amoo tawhid amoo dara kon tawhid mooy lépp moom tawhid mooy loo xam ne mën naa wuutu lépp te moom dara mënu ko wuutu waaw li annahu an xayrihi yuxni wala bidunihi yufidu hilmun musjala mu ne kon salaatu wasalaam yi nga xam ne moom lay def ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga ma ci defal tawhid ba faw waaw tawhid ba faw bu ma la booleeg dara bu ma la booleeg kenn waaye nag ma ci defalit ma taqoo ceeg woy baax yi ma taqoo ceeg ay teggin yi war sama diggante ak yow lépp mat ak lépp loo xam ne lu ñu war a jox war ma la waaye naa ci taqoo tamit di la tudd rek
di tudd yàlla di jàng alquran rek fu ma toll di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw wa an akuna bi ahdi mufiyan abadan bila iltifati ila ma fihi axyaar wa maa ngi la ñaan an akuna ma nekk bi ahdi mufiyan di aji matal bi ahdi sama kóllëre abadan ba faw bila iltifati ci lu dul may geesu ila ma jëm ci laa xam fii nekk ni axyaarun ay bon bon maa ngi lay ñaan nga defal ma yow yàlla ci julli gi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ma ci ma matal kóllëre gi ma wóolorante yow te mooy jaamu la kóllëre gi ma kóllërante yow ci dinaa liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma matal ko matal koo xam ne ba faw nag waaw bu ma gestu waaye tamit nag ma ci defal tamit bu ma gestu mukk jëm ci loo xam ne baaxul bu ma gestu mukk di jëm ci lu baaxul waaw kon kóllëre gi ma wóolorante yow ci ne danaa la jaamu naa ko matal kóllëre gi ma kóllërante rasulullah ne ci naa ko liggéeyal naa ko matal ba mat sëkk waaye nag bu ma gestu jëm ci loo xam ne du noona salaatu yi mu doon def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi salaatu yooyu dafa am ay ñaan yu bare bare yoo xam ne da ko ca teg di wax ne yàlla ci sababu salaatu googe nag ma defal ma doon koo xam ne damay matal kóllëre gi ma seq ak yow mooy kóllëre gi ma fasante yow ci dinaa la jaam neel naa ko matal ba mat sëkk kóllëre gi ma fasante ak rasulullah ci liggéeyal ko yal naa ko matal ba mat sëkk ci sababu salaatu googule waaye tamit naa nekk kuy jëriñ jaam ñi waaye lépp loo xam ne lu baaxut la muy lu bon loole bu ma gestu mukk bu ma ko gestu mukk bu ma ci jëm mu ne wa an akuna ala al a'da'i mu'taliyan hatta liyan qaadat asrarun wa axyaaru mu ne wa maa ngi lay ñaan ba tey an akuna ma nekk alal muxtaliyan di aji kawe alal a'da'i ca noon ya hatta qaadat ba womatu liya ñeel ma liya jëm ci man asrarun ay secret wa axyaarun ak ay tànneef maa ngi lay ñaan ci sababu salaatu googule yàlla nang ci jaare defal ma féete kaw sama mboolem ay noon ma féete kaw noon yëpp ñoom ñu féete ma suuf ba faw ma féete leen kaw ba faw baa nga jaaree ci wamatal ma mboolem luy xeeti mbóot ak i secret wamatal ma ñu baax ñëpp ñu topp ma axyaar yëpp muy tànneef yëpp nga xam ne képp koo xam ne ku baax la rek day topp Sëñ Tuubaa waaye képp ku baaxul rek da koy won gannaaw loola boo demee ca muqaddimatul amdah waxoon na ko fa ca njëlbeen nga rek waaye boo demee itam ca xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin dang ca fekk qulubu jumlati allazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu waaw qulubu jumlati allazina aflahu neen xoli mboolem way texe yi dëtmal nañ ma jublu si ma man Sëriñ Tuuba loolu la yàlla def waaye nag buñ ma jubli si sunu borom dafa leen a defar ñu nekk xol yi nar a texe moo tax ñu dëtmal waaw kon mu ni kon maa ngi nag ma defal ci sababu salaatu googu yi ma def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma féete ci kaw ba faw sama ay noon waaye ñoom ñi féete suuf ba faw nga jaaree ci wamatal ma ay secret ay mbóot wamatal ma itam tànneef yëpp ñu topp ma wa an akuna sa'idan abidan abadan wa xaadiman xidmatan tarda wa taxtaaru wa maa ngi lay ñaan an akuna ma nekk sa'idan di aji texe abidan di aji jaamu ba abada ba faw wa xaadiman te aji liggéeyal xidmatan ak liggéey te aji liggéeyal xidmatan ab liggéey tarda boobu danga ko gërëm wa taxtaaru danga ko tànn maa ngi lay ñaan nga defal ma ci sababu salaatu googu ma doon ko texe ba faw defal ma may sax ci di la jaamu ba faw waaye itam nag ma defal te may koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw liggéey boo xam ne yow yàlla danga koy gërëm te tànn ko liggéey boo xam ne yow yàlla danga ko tànn gërëm ko danga ko gërëm tànn ko waaw kon naa texe ba faw di la jaamu ba faw di liggéeyal yonent bi ba faw liggéey bi ak jaamu yëpp nga gërëm ko te tànn ko ya rabbi salli ala al muxtaari warda bihi
anhum ridaan lahu awdun wa takraaru aha kay yàlla gërëm na ko, yàlla gërëm na liggéeyam bi. waxoon na lim bind ci gannaaw géej gi nee na ludul alquran ak hadis rek moo ko féete kaw naa lim bind. kon yàlla gërëm na ab liggéeyam. yaa rabbi salli ala almuxtaari warda bihi anhum ridaan lahu awdun wa takraaru. yaa rabbi yow sama borom salli yàlla na nga dolli teral, yàlla na nga dolli tedd nga. mu ngi julliwaat ci yonent bi ala almuxtaari ci yonent bi nga xam ne dañ koo tànn, ci yonent bi ñu tànn mu sidna Muhammad warda yàlla na nga dolli gërëm bihi ci barke bi yonent bi anhum ci ñoom sahaaba yi. ridaan gërëm loo xam ne lahu ñeel na ko awdun ak baam wa takraaru ak baam, awdun ak dellu wa takraarun ak baam. yow sama borom maa ngi la ñaan yàlla na nga dolli teraanga sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na nga ko dolli gërëm, yàlla na nga dolli gërëm saxaaba yi ci barke bi yonent bi, yàlla na nga leen dolli ngërmaane, ngërëm loo xam ne day ñëw di baamoo ko baamuwaat, ngërëm loo xam ne daal day ñëw rek di sotteeku ci seen kaw, di ñëw ak a ñëwaat, di ñëw ak a ñëwaat rek. wahab li dahra bil muxtaari summa bihim an laa uxaalita maali durri jarraaru. wahab yàlla na nga may lee ñeel ma dahra diiru jamono bil muxtaari ci darajay kuñ tànn ka muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, summa bihim topp ci darajay saxaaba ya an laa uxaalit ma bañ a jaxasoog maa lépp loo xam ne jarraaru day ñoddi le durri jëme ci lor. yàlla nag ma may diiru jamono ci darajay yonent bi ak darajay saxaaba yi, man seexul xadim ma bañ a jaxasoog lépp loo xam ne day xëcc ay lor, lépp luy xëcc lor rek loola bu ma jaxasoog moom, bu mu jaxasoog man. waaw bu ngeen seetloo nag xasida gi kon foofu la yem. loolu mooy bay mujj bi moo nekk noonu. wahab liya dahra bil muxtaari summa bihim an laa uxaalita maali durri jarraaru. boo seetloo bayit bu njëkk ba fa mu daano ak bayit bu mujj bi ñoo bokk nuñu daanu, ndax bayit bu njëkk mooy qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru la daanoo. bii bu mujj bi itam mi ngi daanoo alla uxaalita ma li durri jarraaru. loolu lu rafet la ci wàllu wi. waaw sëñ bi bu ngeen seetloo kon xasida gi foofu la yam ci bi awnillahi wa tawfiqihi alhamdulillah. waaye xasida la goo xam ne nekkuñu woon di ko jéem a firi, dañ doon jéem a rek leeral suñ kem kàttan ngir ki ko doon jàng gën ko fonk, gën a xam darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a xam darajay saxaaba yi, gën a xam fi sëñ Tuubaa tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaween, ci fonkeel, ci cofeel, ci ber ak saxaaba yi ni mu leen fonkee. waaye itam ñaan yi nga xam ne ñu ko ci ñaanit dana taxit nga gën a fonk xasida gi gën koo jàppaloo rek la. su ko defee nag ñu ngi ñaan ci baaxuk sëriñ bi yàlla na sunu borom gërëm jëf ji, yàlla na ko sunu borom gërëm, dugal ko ci biir gërëm lim gërëm sëriñ Tuubaa, dugal ko ci biir liggéeyam sëriñ Tuubaa bi rek. sëriñ Tuubaa nangul lépp defal nu ko muy xibaadatan maqbulatan sakiyatan, waaye na nekk sax ridwaan minallahi akbar. loolu kat wa ma zalika ala llahi bi azizin, yàlla mën na ko, yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. képp koo xam ne mos nga ci dégg benn xaraf mu neex la, sa xol sedd ci rek, yàlla na li ci sunu borom defal ngërëmam la gën a màgg. loolu la lu yomb yàlla la, waaye darajey Sëriñ Tuubaa yàlla mën na koo def ci darajey Sëriñ Tuubaa, ci gërëm gi mu gërëm Sëriñ Tuubaa. kon yàlla na ko sunu borom boole defal. kon ñu ngi jégalu bu baax a baax lépp loo ci xam ne juumte la ñu ngi koy jégalu sunu borom, di ko jégalu borom téere bi, waaye di ko jégalu ñëpp rek, borom xam-xam yi nga xam ne jot naa agsi ci ñoom ak mboolem taalib yi nga xam ne dañuy béggee sëriñ bi. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.